nga mën a def ci Pape Bouba Diop. inna lillahi la raji'un am na ko yàlla yërëm jégal ko jégal mboolem way làqu yi it la woon koo xamante ne bii xaw ma ko woon noonu nag mosuñoo gisee ba astafurlaa benn yoon lan ma sa gisee te na mu doxale jullit noonu lay doxale li ma ko xamal loolu la te itam xamal naa ne si équipe bi jàmbaar la woon waaw da ngay xool fa mu ñu yóbbu France waaw ñu bëri foofu lañ ko xamee àdduna bépp ko xam gis nga France lam ñu def sagal ñu waaw yal na ko yàlla yërëm ci yeexe ñu ko non man ngay def ma bett parce que man yëguma feebaram yëguma dara te xale la daf ma yéemu mais nag suñu borom moom mooy doxale noonu waaw yéexee man sama joueur la woon bu dee dëgg nga bëgg a dégg man sama joueur la moom ak Salif Diao waaw El Hadj Diouf ñoom ñëpp samay joueurs génération 2002 daanaka képp kuy seetaan ma si 2002 moo tax nga koy seetaan fii ci Sénégal. Pape Bouba Diop symbole la référence la Sénégal ñàkk na aussi tamit Tëngéej ñàkk na mais ëllu sport ñàkk na tamit surtout parce que koo xamante ni indil na ndam lu ne Sénégal Sénégal daal mënu ko fàtte parce que monument la fi yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana waaw loolu lañ koy ñaanal Sénégal France soir non loolu képp kuy africain képp ku yor der bu ñuul foo jaar sa deret day yëngu parce que daf ñëw siggil genre boobu noonu Sénégal da leen a soxla li tax Sénégal soxla leen mooy dañ fay def histoire wu ni weng ku ci mel ni Cheikh Anta Diop keneen ak keneen ni leen di fàttalikoo ñuy ay référence tey Pape Bouba Diop noonu la doonee référence fii Sénégal. waaw moom de ñàkk nañu ko lu rëy a rëy lañ ñàkk na Sénégal yëpp a ñàkk parce que Pape Bouba Diop ñun en même temps sax 2002 ñun dañ ciy dégg tuuti rek tuuti lañ ci seetaan mun doon lañ seetaan nag mais xamuñ ci lu bëri mais. kontaan noonu ñu daal ñun xale yi dañ doon daw di wër mbedd yi parce que Pape Bouba Diop moo njëkk a dugal bii bu njëkk a gën a rëy Sénégal. ku wax te yàlla tax xam ni 2002 bii contre France seddal na suñu xol noonu mu seddalee suñu xol nag yàlla na ko yàlla fay fa mu jëm waaw loolu lañ koy ñaanal bu baax a baax en tant que man li ma gënoon neex ci moom mooy joueur la bu am fugg joueur la boo xamante ne ni football ak moom ci terrain day neex ndax rigueur bi mu nekk. joueur la wax dëgg yàlla duñ ko mës a fàtte nag waaw duñ ko mës a fàtte mu ngi ci xol yi di des ci xel yeeg yëpp incha allah xanaa ñu ñaanal ko bu baax a baax. moom daal ay jàmbaar loon yàlla na yàlla yërëm jégal leen jégal ko waaw ñi fi des ñu góorgóorlu te xam ne lu baax rek moo am solo waaw lu def lu baax du suulu quoi waaw mais sama joueur la woon man ak Rasulullah Pape Bouba Diop génn nañu ci bataay yàlla nag suñu borom taxaw. yàlla na ko yàlla xare àjjana yàlla na ko yàlla suturaal ba pare tamit Tëngéej defam lu baax quoi umpul ñëpp képp kuy doomu Tëngéej fréquenté Tëngéej yàgg Tëngéej xam nga jëfinu Pape Bouba Diop day jubóole day dox mbokk day def lu rafet ba pare tamit day boole parce que boole mënul weesu nga fekk ay jeunes yu ndaw ni leen kaay leen ngeen fo kaf ree après ma neexalee leen lii kooku kat ku baax la woon yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana noonu la demee merci yéen tamit parce que lii ngeen def tamit yombul seen télé bi def ngeen lu am solo yàlla na leen yàlla jàppale dooleel leen ay ndaw yu am solo ngeen chaque jour yéen a ngi ci yee doomu aadama yi di ñaax doomu aadama yi. man biom contre France daal bégal na ma lool lu ma ci fàttaliku daw naa daal jug naa ci saasi bii bi ba mu duggee mënatumaa yeggali match bi ndax xol bu sedd daw naa ba ci taliba taxaw di xaar match ba jeex mënatuma koo seetaan mais jour boobu daal donte Moussa Ndiaye moo newoon l'homme du match contre France mais moom daal bégal nañu daal te am na fu mu nu yóbbu bu baax a baax waaye affaire bu ma touché frappé na ma trop sax frappé na ma te dama ko doon suivre ci club yi mu doon football ay Fulham jaar na ay West Ham yooyu yëpp dañ ko doon seetaan wax dëgg yàlla mais dañ koy ñaanal rek incha allah. lu bëri la ma def parce que sama yaram diis na gën a tamit te maa ngi koy ñaanal yàlla suñu borom xare ko ci àjjana yi gën a kawe waaw. franchement du ma ne musuma bégal parce que Sénégal yëpp la bégal du man kese la bégal parce que lu toll ni coupe du monde nga njëkk ñoo dugalal bii bu gën a rëy loolu moom dañ ciy kontaan trop di ko ñaan yàlla suñu borom mu xare ko àjjana.